asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daara Mafatihul Bichri, mbokki soppe yi ak am di jàmm yépp rek noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen bal te di leen ndokkeel ci xew-xew bu màgg bi nga xam ne moom lañu génn muy màggal gi. di ñaan ni ko borom bëggee woon muy ñu santale ko yàlla sunu borom, sant googi sunu sant mu nangul ñu ko. gannaaw loolu li waral yëkkati kàddu gi di wax xëy na du lu ñu miin ci nun ñu baaxoo ko def, waaye bu mbir amee léeg-léeg day toll foo xam ne si ni day aaje leeral ñi nga xam ne kat dañoo nekk fu sori di dégg mbir mi mu agsi ci ñoom te duñu xam dëgg nan la demee. kon day jaadu bu mbir yi demee ba toll fii ki nga xam ne si ni mooy jëwriñ ji génn mën a wax leeral ñi nga xam ne dañ koy bàyyi xel ñëpp di bàyyi xel daara ji ñu mën a xam mbir ma dëgg nan la demee. mu mel ne fii ci daara Mafatihul Bichri dafa am ñoo xam ne xëy na dañoo am gis-gisu ne nii ñuy doxale liggéey bi bokkuñu ci ak ñun gis-gis ba tax ñu am lu doxale mooy ber aw yoon. ci biir loolu itam mu mel ne itam am na yoo xam ne moo ca am mooy muy jaar ci jumtukaay yi nga xam ne ñun moom lañu baaxoo jaarale suñuy mbir, muy lu soxal réseaux sociaux yi, plateforme yi nga xam ne moom lañu am di ko jëfandikoo yépp. mu mel ne yu ci bari dañ ko yóbbaale di ci jàllale loo xam ne xëy na ku ko dégg da ngay foog ne ñun la. ñu leeral mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo aju ci daara ji, xamal leen ne daara Mafatihul Bichri ba ñu xamoon démb ak bërki démb moom mi ngi wéy di def ab liggéeyam na nga xam ne noonu la ko doon defee. leneen lu waay nekk itam ñu nangul la ko, di la ca ñaanal yiw itam rek. mu mel ne sabab yooyu nag dañ cee dégg ay wax yu bari, waaye yi nga xam ne ràññee nañ ko ci te man caa indi ay leeral ngir ñiy dégg man caa xame dinañ ko jéem. bokk na ci ñuy wax ne daara ji doxul. bu dee daara ji doxul dañuy wax ne daara ji mi ngi sosu ci li mujj ci 2003 nga xam ne daanaka 2004 la sosu, ak waxtu yu soo ko nattee mu nekk ñaar fukki at wala ñaar fukki at ak benn. mu mel ne fii ñu toll nii daara ji def na ab liggéey ci wàllu njàngum xasida ba nga xam ne bu ñuy natt ay kuréelam demoon na ba romb ñaar fukk ak juróom. ñu fàttali foofu itam ni li taxoon a jëkk daara ji mooy am njàng la, te njort naa ne njàng mi moom yaakaar naa sunu borom def na ci tawféex ba fu waaye nekk tey ab teewlukat yaa ngi bàyyi xel liggéeyu Mafatihul Bichri ci xasida yi. bu dee ci banqaas yi nga xam ne amee na ko muy ay daara, dem na ba fi mu toll nii toll na ci fukk ak benn ci diirub ñaar fukki at yooyu. mu mel ne itam ñi nga xam ne ñoom ñoo am gis-gisu ne daara ji doxut, mel na ne kenn ku ci nekk ci ñoom xëy na jombul ne nekk na ci kuréel goo xam ne si nii wala daara joo xam ne si nii amaana moo njëkk a sosu Mafatihul Bichri, te yaakaar naa ne bu nattee defagul résultat bi Mafatihul Bichri def.
ba tey ci wàllu réalisation muy li ñuy tuddee ay jumtuwaay yi nga xam ne moo ñuy gunge ci suñu doxaleenu daara manees naa wax ne daara ji àgg na fi mu toll nii ci bu toogee lépp loo xam ne soxla na ko rek ci li muy dundal ci événement yi nga xam ne moo gën a nekk yitte ci moom muy lu demee ne màggal lu demee ne poroxaan lu demee ne gàmm lu demee ne ziyaar yooyu nga xam ne daara ji da koo def muy yitteem ju njëkk saa buñ ci toogee dem na ba lépp loo xam ne nii lu ñuy soxla la rek amal nañ ko suñu bopp. lenn rek moo ñu ci manqué muy loo xam ne amoon nañ ko muy bâche ku nekk xam ne mbaar mi nga xam ne moom lañ baaxoo di ko màggale daa taxoon ñu bañ a mën a yittewoo bâche waaye bâche bi nga xam ne moom moo fi amoon itam ci ay sababu ñenn ci biir daara ji ci seen loxo la yàqoo kon loolu itam day mel ne responsabilité bi am na ci ñoo xam ne ñoom ñoo féetewoo loolu ñoom moom loolu yi jumtuwaay yooyu nga xam ne moom la ñuy am nag te di ko yittewoo muy lu demee ne sonorisation wala lu jëm lépp ci audiovisuel xëy na ñun ci suñ jëm yi bopp def nañ ci yitte joo xam ne sabab na ñu mën a am jumtuwaay yooyu ndax bu dee daara ji rek niñ koy waxee xam naa ne mel na ne saa bu ñu tollee ci war a laaj ngir def dara danañ ca néew kàttan lool ba lu baree bari duñ ko mën a def moo ñu daloon ci bi ñuy toppatoo sonorisation bi war a tolloon ci 3 millions ak genn wàll jëmi daara ji yëpp biñ defee li ñuy def lépp million ak genn wàll mënuñu ko weesu nga xam ne ci ay pexe ak i lijjanti moom moo fexe ba ñu mën a def liggéey boobu yi ba mu sotti. bu dee lu jëm ci wàllu doxalin yooyu nag nga xam ne daanaka la ngay njëlbeenoo léeg-léeg da nga àgg ci ak dox foo xam ne nii àgg ga nga fa àgg moom mooy tax nga yittewoo yeneen wala boog leneen loo xam ne dana la gunge ngir mën a gën a jàppandal dox bi mooy lu demee ne daara ku nekk xam na ne am na barab boo xam ne kilifa jox nañu ko ñu def fa la nga xam ne mooy wàccaay wa ngir man koo tàmbale waaye boo nattee fi daara ji toll boobaak léegi liñ ci defagun ci ay laaj yépp mel na ne mën a guñoo dajale lu am solo loo xam ne si ni mënees na koo def foofii ñaari jëmm yi nga xam ne yàlla baaxee nañu ko kenn ku ci nekk jot cee def loo xam ne mën nañ koo tàmbale lenn la tàmbale nañ ko lenn la itam mi ngi fi ngir saa bu ñu gisee loo xam ne si ni mën nañ ko cee dolli defe ko fondement ñu mën ko cee dolli la ca jiitu mooy kenn koo xam ne si ni jot naa jaayante lu toll fukki tonni ciment boo ko nattee mu nekk 750 000 loola am na kuñ ko tegoon ci loxoom ci biir daara ji ba loola jël na ko def ko ca muy ñu birig ca ay birig ka ca des joxe 1 million loola itam ba tey maa nga fa ngir ne bu ñu amee luñ ko booleel rek mën a def fondation boo xam ne si ni dana mën a wayal liggéey bi am na jamono sax ñenn ci daara ji laajoon ko ndax ñu mën a def fondation bi waaye man leen joxee ndigal loolu yi booba ak léegi itam ñoom it taxagul ñu defoon ci benn jéego buy tax fondation boobu mën a am waaye nag ñu xam ne loolu lépp dañoo dem ba dam ñu ci liggéey bi itam rek waaye ñu fàttali ñi li ñu taxoon a jóg njàngum xasida mu sell di ko jàng ngir di ko liggéeyal Serigne Touba loolu mooy yitte ji nga xam ne moom moo ñu taxoon a jóg yokkuk daara ji ak bànqaas yi nga xam ne yëpp yokk nañ ci itam ba ñu mën a tudd di lay tudd ci biir réew mi di tudd ci Afrique de l'Ouest di tudd Europe di tudd Amérique loolu lépp dañoo dab waaye wax dëgg yàlla taxuñu woon a jóg daldi ne loolu lépp
boo dee dox liggéey bi di màgg fenn fu nekk rek la mu tollool day mel ni sëriñ bi da koy xëcc mu ñëw ànd ci liggéey bi, waaye lu ci bari itam suñu loxo dugg ci biir lool ba tax yooyu yëpp mën a sotti. ñu santewaat ko sëriñ bi bu baax. beneen biit day mel ne dañ naan daa am ñoo xam ne dañ leen a askane ne ñoo yàq daara ji. xëy na loolu bokkul ci suñu gis-gis ndax gisuñu lu fi yàqu. te it mbir kenn du ko sos ci am xel muy dox ba am 20 fukki at ñu di leen dégg ràññee leen ci yoon woo xam ne yoon wu tegu la, ñuy wëlbati ko ñooñu ñuy wax ne ñoom ñoo ko fondé ba mu agsi foofu ñu ne ñoom ñoo koy yàq. wax jooju yaakaar naa ku ko dégg rek na ngay def mooy nata sam xel nga jàngat lool yi ba xam ànd nañ wala déet. teyit li ëpp ci ñiy fësal baat boobu kenn ku ci nekk itam ñàkkul ne am na beneen daara wala geneen kuréel goo xam ne nekk nga ca di ko doxal sa kem kàttan. kon yaakaar naa ki nga xam ne moom amul lu dul daare ji dong di Mafatihul Bichri kon kooku moom yaakaar naa ne talul yàq, wala boog bu ñuy defar kenn du ko ca jiitu. kon bokk na ci itam cant goo xam ne faaw ñu sant ko suñuy membre ngir bi nga xamante ne mbir mi am na booba ba léegi itam ca njëlbeen ga ak léegi dañ leen a digaloon kenn ku ci nekk nga noppi bañ cee wax dara, ndax bariwaa na ci ñoom ñoo xam ne ni bëggoon nañ ca njëlbeen ga rek di topp seen xol ngir ñu jox leen ndigal ngir ñu mën a tontonte wala defante ak koo xam ne danañ ko dégg. waaye it loolu lépp ñu xañ leen ko ne leen bu kenn wax dara, liñ leen def loo daal mooy ngeen nekk ci liggéey bi te dëgmal màggaluk sëriñ bi te xam ne moom mooy suñu yitte. lu cay neex ak lu cay metti yépp ñu boole ko muñ. boobaak léegi kenn déggu leen ñu mën a wax lu bare nag ñu xañ leen ko. xañ gi leen ko xañ nag moo tax seen kàddu dañ koy dugalaale ci suñuy biiri kàddu, xam ne buñ leen déggul boobaak léegi looloo ko waral. ne leen képp koo xam ne xëy na bu jàkkaarloog yow nga mën koo leeral la nga xam loola aayul. am maa di taxaw ci barabu yëglekaay yi ñu miin di fa jàllale ay kàddu yoo xam ne ku ko dégg day xaw a safaanoog yar wala teggin, bu ñu ko def mukk. moo tax boobaak léegi kenn déggu leen ci, xanaa lu dul liggéey bi nga xam ne daal moom lañ doon def jëmale ko ci màggal gi, doon ko defee kër Sëñ Abdou Lahad. lépp loo xam ne moom moo koy feeñal wala moo koy yaatal wala mooy wane ne ci barab boobu lañ koy dundale, muy lépp loo xam ne nii rek daanañ ko def lu jiitu ngir di feeñal barab ban nekk, di yaatal suñu liggéey. lu jëm ci yëgle lool yi kese mooy li nga xam ne moom lañ leen mayoon, te njortu naa ne ba fii may waxe ñoom ci lool yi rek lañ nekkoon. kon nag cant googu moo tax faaw ñu xam ne daara ji beral na leen ko. jumtuwaay yi nga xam ne itam yàlla dogal na ñu jotoon koo jël, muy jumtuwaay yi nga xam ne moom la daara ji amoon, lu ci ëpp lu ci weesu matériel enregistrement bi rek génn na ci suñuy loxo, ngir xëy na ñun waajuñu woon ne lu mel ni dina am. jumtuwaay yooyu itam kilifa moo ñu jox ndigal ne buñ ci waxagun rek, moo tax boobaak léegi itam kenn dégguñu ci ñu wax ci dara. bi loolu lépp amee ba noppi itam kilifa wala ay kilifa rawatina ki ñu gën a jege muy Serigne Moustapha am Serigne Mahmadan wër na dem ci daara yi mu mën a dem, jokkoog mbooleem jëwriñi daara yi Mafatihul Bichri yëpp, fenn fu nekk mu woo fa juróomi nit ñu ñëw daje ci kanamam. bi ñu dajee itam mu
sàkk mbooloo mu nekk kenn jël ca kàddu ba ñëpp jël kàddu ba noppi kenn ku ci nekk ñu mayoon la juróomi minute yoo xam ne moom ngay wax ba lépp matee ñun suñuy kàddu ñu jël ko dugal ko ci kàddu sëriñ bi ne ko loo def baax na. li ëpp ca mbooloo mi it wax loola itam waaye mu mel ne xaaj bi beru itam mu mel ne seen gis-gis moom bokkutoon ak ànd ci la nga xam ne moom la sëriñ Moustapha gis ne moom mooy lay defar ba tax na loola mujjul antu waaye di xamalaat ñëpp ne ku sos ab liggéey diirum 20 fukki at di ca def lu nekk di ca daj lu nekk ngir mu baax ngir mu jëm kanam ba bis ñëw ñooy la xaaj na keneen ku mën a metti rek mën naa wax ne metti na ko te muy dëgg itam waaye nañ xam ne kooku la gën a metti kon lu ci waaye am ci metti rek nga xam ne ëppale wuñ ko waaye téerewul nag ab jaam di nangu dogalu sunu borom ndax bu loolu lépp weesoo itam suñu gis-gisit bokk na ci ne xol yu ànd rek a mën a ànd def mbir te njortu nañ ne ñi fi des am nañ déggoo ci mën a ànd wéyal liggéey bi bu ñu njortee ne ñeneen ñi des itam déggoo nañ ngir mën a ànd wéyal seenub liggéey kon ñun dañ koy nangu gu rafet te xam ne ni ñu ko baaxoo déggee xam ne jaamu yàlla moom mi ngi mel ni teen xool asamaan jërul xëccoo jërul bu xante noonu yi lañ ko jàppee bu dee ci seen jëmmi bopp itam ñu leeral ne bu dee bëgg daraja sori nañu bëgg gis leen ñu sori nañu bëgg yi nga xam ne ni moom mooy tax a feeñ njortu naa ne ku ñu xam dara rek boo nattee xam ne loolu yi sori nañu ndax liggéey bi ñun suñ jëmmi bopp jéemuñu ci feeñal suñ bopp benn yoon feeñal nañ ko ci kuréel gi feeñal nañ ko ci doxalee ni daara ji moo tax bariwaana barab yoo xam ne nii sax buñ ca dee dégg kuy wax wala kuy def mën nañoo bañ a seen suñu jëm ci ndaw ñi nga xam ne si nii nag ñoom ñoo nekkoon ci daara ji naka dekk ni nga xam ne si nii noonu la sëriñ bi defee tawféexi ma leen daan tàggat di leen teg ci aw yoon woo xam ne si nii dana leen mën a jariñ bu baax a baax ba ñu mën a am aw yoon ci xasida yi ba man cee def ab liggéey ba ñëpp di leen ci dégg ba tey noonu yi ñu ko daan àndeek ñoom noonu yi la ñuy wéy di ko àndeek ñoom rek lépp luñ ci man danañ wéy di ko def ngir niñ koy waxee suñu yitte ñun moom mooy tàggat leen jàppale leen ba tax na saa bu ñu toggee ci biir kuréel gi sax ñu baree bari dañuy yëg ni li ëpp ci li ñuy def ci kuréel gi mooy teetee ñi nekk ci kuréel gi la moo ñu gën a yitteel ñun ci suñu jëmmi bopp ñu dégg ñu ci njàng mi wala ñu yore njàng mi loolu yi nag noonu yi lañ koy wéyalee rek di wéyal di tàggat di dimbale koo xam ne si nii sëriñ bi boole nañoo ak ñun rek ñu mën koo dimbale ci njàng mi ba mu def ci kem kàttanam. compte yi nga xam ne itam gannaaw bi nga xam ne compte yee daa am yoo xam ne dañu caa rëcc nekkul ci suñuy loxo nga xam ne compte YouTube bi ak compte Telegram bi rek lañu xamoon ci yoo xam ne nii fi mu toll nii mi ngi ci suñu yoxo kon yeneen compte yi nga xam ne ni daara ji dañu ci daan jaar di ñu bàyyi xel yépp yi nga xam ne nii moom lañ ciy jëfandikoo fi mu toll nii incha allah des na fexe ba boole ko méngale ko ak wax ji ba nga xam ne ci képp koy diglu wax ji rek boo xoolee ci suuf dana la ca dugalal lien bi nga xam ne doo ci duggee mu delloo la ci suñu compte yooyu yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci tolluwaay bi. ñuy wax ne kàddu yi itam jubliwuñu ci jooytu wala jàmbat wala mettit lu dara xanaa rek jubloo leeral ni ma ko waxee ci njëlbeen gi ñi nga xam ne dañuy nekk fépp
te jotewuñ ci nun te yitte woo xam li nga xam ne moom moo nekk ci nun. noo ngi ñaanal sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem koo xam ne yaa ngi koy jàppale ci liggéeyub sëriñ Tuubaa bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf.